إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمجد المصطفى. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax di am mbégte nag ci jataay bi nga xamante ni ñu ngi ko séq ak suñuy kilifa lépp jëm ci wattaayu bisu xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général di Mouride moom la santaane ci àllarba ji jëkk ci weeru muharam war a doon benn fan wala ñaar di dëppoo 11 ci weeru août atum 2021 muy ndigal loo xamante ni mi ngi ko jox jëwriñu daare Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop mu ànd ko Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne ni ko Serigne bi waxee ku ne xam na ni lu waaye di def ci xasida yi moom nga koy dimbalee ni ko Cheikh Mountakha waxee. ñu am mbégte nag ci jataay bi daal Serigne Moustapha mu Serigne Mahmadan di ko sant bu baax ci teewaay bi. bokk na ci itam Serigne Ahmadou Mbacké moom Daaru Muxti moom itam teew na ci jataay bi fas yéene ñu waxtaan ci bis bi ak waajtaay bi ak xasida yi ak worma yi nga xamante ni incha allah moom lañ ko war a sédd ci jataay bi ba liñ ci sàkku ci Serigne bi ñu mën cee teg suñu loxo. Serigne Saliou Mbacké itam moom Cheikh Fallou Mbacké mu Serigne Souhaïbou teew na moom itam ci jataay bi ak Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ñu feggoog itam Serigne Pape Assane Diouf nga xam ne ci biir noso yi comité bi lépp lu aju ci wàllu daayira yi ak kuréelu xasida yi ak jàngkat yi moom moo teewal ku bànqaas bi nga xam ne mooy jokkook ñoom ngir ñu mën a xam nan moo war a doon seen taxawaay ci bis bi bu jéggee incha allah. kon ñooñu la ñu fas yéene amal jataay bi ngir leeral yi nga xam ne moom la ñu ittewoo te kenn ku ci nekk war koo jàpp ba bu ñu ñëwee ci bis bi defee ko ni nga xam ne nii la ko kilifa yi santaane. kon dañuy doore ci sëñ Moustapha rek di ko ziyaare bu baax di ko nuyu di ko jox kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax moom mi nga xamee ne mooy sunu léppi tey ak ëllëg. ñu ñëw fii ci daaray Hizbut Tarqiyyah am mbégte lool ci ànd ak jataay bi sëriñ Youssou ak sëñ Ahmadou ak sëñ Saalih lépp nag jëm ci waajtaayu bisu xasida bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko jox ndigal sëriñ Youssou Diop mu ànd ko sëriñ Hamzatou moom sëriñ Souhaïbou ñu taxawal liggéey bi. ñu ne ci waajtaayu bis bi am nag ay ndigal ak i soññee ak i leeral yoo xam ne nii war nañ ko amal tey ci jataay bi damay junj rek tomb yi bàyyi sëñ Youssou mu jàll ci xóotal ci li ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamee ne moo joxe ndigal ci biir si woote ko yàlla yàggal ko fi te wéral ko ndax ak yàggam fi njëriñ la ci yoon wi njëriñ la ci réew mi di njëriñ ci àdduna bi ndax kilifa la gu mat li mu doon waxuma la bokk gi mbokk di sëriñ bi waaye melokaanam rek mën naa xettali àdduna bu ci boolee nag doon li mu doon ci sëriñ bi loola moom leneen la ñu xam ne bis bi it bis la boo xam ne nii yëg-yëg la ci moom te it bisub delluwaat ci sëriñ bi la te buñ nee dellu ci sëriñ bi nag mooy dellu ci suñu borom ndax sëriñ bi ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee biñ ko gisee ak biñ ko ba biñ ko noppee gis ci borom rek la ne woon mosu koo génn benn yoon kon dellu ci sëriñ bi mooy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala tey nag dellu ci sëriñ bi ni mu ko waxee xasida yi moo ci gën a gaaw kon moo tax mu woote bis boo xam ne nii bisu xasida lay doon képp ku fi ñëw it
na xam ne sëriñ bi jàng xasida la woote wootewul leneen képp koo xam ne agsi nga daal ak foo mën a nekk ak noo mën a ñëwee na nga xam ne ndigal li mooy nga toog ci benn barab jàng xasida ga nga mën teewlu delloo sa bopp ci sunu borom tabaaraka wa taala te jaaree ko ci sëriñ bi te sellal ko ci anam yëpp nag moo xam kii durus la moo xam ki mën a jàng njàngam yëkkati la moo xam ñi koy kuréel la da ci dolli ko rek mooy mbooloo fu ñu daje faw mu laaj ñoo xam ne nii ñoo dañuy toppatoo ci yi ñu mënta ñàkk ñooñee it lañuy def nañ ko sellal te defe ko positif te xamee ne ku ko sellal te defe ko positif amee nga àtteeb ko toog di jàng rek ndax ak jaamu yàlla lu mu réere yi ka koy def ak ka tax mu mën ko def ñoo ca bokk ab àtte kon sëñ Yuusu dana gën a leeral bu baax a baax a baax ci sëriñ bi ni mu ko bëggee ak ñi mu fi gën a soxla ak nañ ko war a defee kon daal yàlla nañ ci yàgg ak jàmm te am te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba làq ci ngërëmam te xam nañ ne bu ko sëriñ bi amee ni mu ko bëggee dana jagal àdduna ak li ko war a lépp te it mbooleem li ñuy ragal tàmbale ko ci tawat ji ak nawet bi nga xamee ne ñëpp ci am ak jaaxle jot naa ne buñ génnee ci bis bi lépp mën naa saafara ci daraje Sëñ Tuubaa kon sëñ Lamine ñu yemale foofu kàddu yi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf muy kàddu yi leeral yu am solo ñuy sant bu baax sëñ Moustapha mu sëriñ Mahmoudan mu sëriñ Massamba ci ubbi gi ak delloosiwaat bis bi ci li nga xamante ni moo tax sëriñ bi woote ko sëñ Yuusu mu mel nii bi ndigal li jibee te sëriñ bi booleel ak sëñ Hamzatu moom sëriñ Chouaïbou boobaak léegi ay takk mi ngi am ay tënk mi ngi am banqaas yi nga xam ne ñoom la ñu nosee liggéey bi kenn ku ci nekk ñi ngi dox mu mel ni nag du ñàkk ay kaddu yu jëm ci mbooloo mi nga xamante ni ñooy mbooloom jànkatu xaside yi ak ñi nga xamante ni dañuy liggéey si ci bis bi ni ñuy taamoo ñu ñëwee ak seen diggante fii ba ñu yegg ci bis bi. waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi ziyaare sama sang yu tedd yi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi te ndigal boole ñu muy lu rëy ci ñun àndandoo ñoom liggéey bi ñoo ngi ciy sant suñu borom bu wér a wér di ñaan ànd gi sax ndax lépp liggéeyal Serigne Touba rekk la di jiital ci suñuy kàddu sant Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ndax sóob nañu ci yoon woo xamante ne mooy dëggal te rafetal te yéwénal li tax ñu jox suñu bopp Sëñ Touba ndax Sëñ Touba dañoo sóobu ci moom jox ko suñu bopp jébbal ko suñu bopp àdduna ak àllaaxira waaye dañuy soxlawoo cheikh yi mursid boo xamante ne daf ñuy taxawu ba jaayante googu lan wax nu jëf ko te muy dëgg ci noonu ndax ak jaayante boo ko waxee dañ koy dégg waaye boo ko jëfee ñu gis ko yàlla na suñu borom dimbali ba ñu def ni saxaaba yi defoon wala si jaa bi sidqi wa saddaqa bi di ci teg njabootu Sëñ Tuubaa gépp di leen sant ndax Cheikh Mamadou Mountakha bi mu santee liggéey bi ñoom ñoo ñu dimbali ñoo ñu yaatal ñoo ñu jàppale ba mu yomb ndax liggéey bi ci jumaa ji lay tàmbale kon waa Muxaddamatul Xidma ku ne xam na ne ci njiital Sëñ Afe boobu ak léegi noppaluwuñu noo ngi ci mboolem kër yi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji kenn ku ci ne wane nga ne yow surga nga ci biir kër gi Cheikh Mamadou Mountakha nga moomale kër gi jekk it ngir jàpp ci ngir lépp yéwén loolu ñun amuñu seenu pay xanaa ñaanal leen rek seen maam ju tedd ci la mu bëgg ci ñoom sàkku ko ci ñoom suñu borom kattanal leen ba ñu def ci la ñu mën lépp te suñu borom nangul leen ko di santit ki mu ñu booleel ndax ñun njabootu Sëñ Tuubaa gépp suñu kilifa lañu waaye waar wii nga xam ne ci la sëriñ bi dogu bëgg ci liggéey muy bésub xasida waar woowu dafa am koo xam ne ñëpp nangul nañ ko ne lu waaye di def ci xasida yi moom lañ koy dimbalee te sëriñ bi wax na ko muy sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëñ Chouaïbou
waaye ku ne xam na ne bu ñu soxla woon bis boo xam ne dañ ne kuy tailleur ci dongo yi na fi ñëw kon tailleur yi ñoom xam nañ seen bopp dañuy ñëw buñ ne dañoo soxla woon ay maçon ndax sëñ bi am na yitte maçon yi dañuy ñëw daje tey nag liggéey bi sëñ bi santaane ëhlu xasida la ëhlu xasida nag suñ koy wax dafay ay mbooloo yu nosu ñii di ay kuréeli xasida yoo xam ne dañ koy jàng ñàngum yëkkati ñii di ñoo xam ne dañ koy durus ñu ci bëri nag dañoo nosu ci ginnaaw sëñ Hamsatu Mbakke ci biir réew mi ak bitim réew waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne itam ñu ngi liggéey ci xasida yi di ko jàng di ko sellal sëriñ bi daf ñoo wax nañu kuréelu xasida boo xam ne seenum njàngu wér na sell na fu mu mën a ne ci réew mi na ngeen ko woo mu ñëw loolu nag moom mooy bis bi su ko defee loolu keneen koo xam ne yàlla dogal na yaa ngi ci yeneen liggéey lay tax lu ñu fi def nga bokk ko ñiy jàng xasida yi mooy dañ leen di yaatal ñoom ñi nga xam ne liggéey boobu dañ ko defoon seenub liggéey lu jiitu tey ba sëriñ bi cëral leen cër bii suñu toogee fa ñu ne wala dundal ko fa ñu ne te xam ne ñoom la ñu gën a woo ci jumaa ji loolu ba tey da nga koy ànd ak ñoom yéene jooju dañ la koy fay luñ ci amit ñu ànd ko waaye boo jàppee ne taalibe bi yëpp la ñu woo ñu ñëw te xëñ na yow teewlu di jàng xasida suba ba tàkkusaan doo ko mënee ni ñoom xëñ na yow yaa ngi nekk ci yeneen yitte wala yow du la tee nga am lu lay fàbbi loolu day daal di doon gàllankoor boo xam ne la la taxoon a jóg day mel ni am na lu la ci gaar lu baax tax laa jóg nag ngay seetaan ba ay gàllankoor di ca am loolu moom la sëriñ bi bañal ñëpp moo tax mu ne bés bi nañ ko bàyyee te yaatal ci ñi nga xam ne njàngum xasida di ko yëkkati wala njàngum xasida di ko durus ñooñu ñoo ko moom loolu kon lu leer la waaye taalibe yëpp ñu ngi ci biir waxuma la taalibe mi ngi ci biir waaye jullit yëpp ñu ngi ci biir ndax sëriñ Tuubaa dafa fàttewul kenn ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax su ma jëlee benn bayit rek bi mu ne ijhal tawaali fiya bil muxtaari junnata kulli xaari in annaari xam nga moom loolu doy na waxuma la mokkal xasida benn bayit bu nit yër jàng ko ci xasida sëñ Tuubaa sunu borom du la dugal sawara loolu moom sëñ Tuubaa li mu am ci sunu borom du lu doomu aadama mën a xam du lu doomu aadama mën a lim lenn rek laa ciy wax mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma yàlla ñu ko yàlla fayal mës na wax ne sëñ Tuubaa day dongo yëpp muy taalibe yëpp li ñu yaakaar ci moom bis penc bu leen ko defalee ba noppi mutul asakay la ko suñu borom defal nga xam ne kenn ku ci ne lu sa yitte rëy donte sa maam ji jëkk ba ci sa sët bi mujj nga bëgg a dimbali xaj na ci li sëñ Tuubaa liggéey nañ góorgóorlu rek ba bokk ci ñooñ sëñ Tuubaa mooy nangoo sax ci ndigal te bañ cee rax dara moo tax tey nag dama ànd ak sama kilifa yi ngir fàttali ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndigal li wax naa li ci jëkk ci jumaa ji la tàmbalee ak kër yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji fu ci ne njàngum xasida na am bu feesee it na ko jànkatu xasida yi fees waaye ñeneen buñ leen xatal ginnaaw loolu nañu xam ne yeneen pénc yi nekk ci Touba mboolem pénc yi sëriñ bi nee na nañu yem foofu te dundal ko foofu ci njiital kilifa ya fa ne nga xam ne la ñuy def it mooy li ñuy def ci jumaa ji waaye ñoom bu ñu ay daayira bu ñu jógee fii ci biir Touba ñëw yaakaar ne dañoo war a ñëw xat-xatloo ci biir jumaa ji loolu it ñu ngi koy soññee ñu xamee ko noonu xam ne lu ci ne nosu na sëñ Hamsatu ñi nga xam ne ñoom la taamu leen wax leen nos ngir ñu dikk ci biir jumaa ji ànd liggéey bi ñooñu dañ xam seen bopp dinañ ñëw ñu ànd ko ñoom kuréelu xasida Hizbut Tarqiyyah it kuréel bu mag bi nga xam ne moom dañuy ànd ak moom di jàng ci wetu sëñ Hamsatu fa ñuy durusee loolu itam nos nañ ko ñoom sëñ Pape Assane ñii ñu ngi koy lijjanti dinañ ko def ci penku jumaa ji lay doon waaye du njàng moo xam ne njàng mu ñuy woo nit ñi ñu ñëw seetaan wala njàng moo xam ne dañ naan daaj yu bees yi moom ban moo génn ñuy fett soo ko déedéet lépp bañ nañ ko ba dañuy tànn daaj yoo xam ne yëpp tamkiin akuk dal ak li nga xam ne mooy labaaxatu loolu la ñuy soxlawoo ci jataay bi ñëpp ànd akuk dal yeneen barab yi kër sëñ Tuubaa yi nekk wër jumaa ji fu ci ne dina am kuréelu xasida
dinañ jàng foofu kon ko fa ne foo ci ne rek doo wéet incha allah. leneen liñ ci bëggoon nit leeral mooy li jëm ci bis bi ci wàllu teranga yi sëñ Mamadou Mountakha moo ci jëkkee jox nañu loo xamante ne rek yéwénaloon na bis bi sëñ Hamsatu it jëf na ci loo xamante ne yaatu na yaatu goo xam ne nun dongo yi tamit biñ defee sunu yëfi dongo ba dolli ko ci yaakaar naa ne dina mën lu bare waaye teewut lu waay di def ci sëñ Tuubaa doo ko xatal moo tax dongo yaa ngi feeñal seen yéene fu ne ngir jëf lu jëm ci bis bi lenn rek laa bëgg moom mu leer ñëpp mu yónniwuñu kenn ngir mu laaj kenn dara lu waay di def na doon loo coobare woo loo xool ci sa yéeney bopp nga di ko ca def loolu daal moom laa bëgg ñoŋ ko bu dee fii ci daara Hizbut Tarqiyyah wax nañu leen lu fi waay di joxe noo koy defee waaye nañ xam ne lépp lu ñu teg ci loxol sëñ Hamsatu it man de jàpp naa ne agsi na ci daara Hizbut Tarqiyyah ndax moom li mu fi indi mu ñëw fii rek loolu daanaka yëwee na loon na bis bi kon nu ngi koy sant di ko gërëm leneen it moom mooy wax nañ ko am ànd ko sëñ Hamsatu ànd ko sëñ Moustapha mi mooy nañu sàmmonteeg li nga xam ne mooy mesure barrière yi ñuy wax moo xam masque la moo xam gel la moo xam tamit toogin weeg lépp loo xam ne jëm na ci ay raxasoog loolu nañ ko fonk waaye ku ne xam na ne lii gàllankoor ñu naan tawat ji ma nga yaatu ci leneen lay juddoo waaye fu ñu daje di jàng xasida Sëñ Tuubaa foofu kaaraangee fay am yokkutee fay am ndimbalal yàllaa fay am ndax li wërsëg wi ñuy dajale di ko jéem a fànqee tawat ji xeeti ndimbal yi réew yi di def lépp di ko def ngir aar nit ñi ci tawat ji xasida Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw loolu nag kon sëriñ bi moom li mu indi solution la indi dafa indi loo xam ne day dimbali nit ñi waaye gàllankoorul kenn yàqalul kenn dara loolu kon ne ko ñëpp xam ñu xam ne moom lu ko mat la ndax tey ji xasaayit Sëñ Tuubaa du lu kenn mën a xam njëriñ yi waaye naa ci jukki ñaari woy rek yoo xam ne kilifa yi buñ ci dikkee dinañ ko gën a leeral nee na naabat kitaabati la dallaahil jamil anil ibadaati wa anhu laa tamil loo xamante ne la ñu rëccoon ci jaamu yàlla lépp xaside yi dinañ ci defal ba defal ñu ci loo xam ne lott nañ ci nan sant te fonk ko buñ koy def naabat kitaabati ani nawaafili wala ora bi rida ani rida bi gaafili loolu itam muy loo xam ne dama bëggoon rek fàttali ko ngir ñu xam ne njëriñ yi doonul lu ñu mën a lim barab bu mel noonu nag dañu war a ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak dal man de jàpp naa ne biir jumaa ji ak li ko wër lu dul ñuy jàng ak xasida yi ñuy dégg muy jolli weñ bu biiwee war nañ ko mën a dégg yor sa téléphone naan damay photo bokku ci ndax ku fa ñëw ngir jàng loolu doo ko fa def ñu yor presse nosu nañu noo xamante ne daanaka caméra yi ñu teg ñuy jël la ñu war a jël waxuma la fii sax nañ ko jot li àdduna jël waaye ñëw yow ngir sa yittey bopp ne da ngay photo wala da ngay jël loolu day mujj doon gàllankoor loolu kon nañ ko bàyyi xel xam ne bis la boo xamante ne souvenir ya nga fay jëlee barke ba nga fay jëlee moo ko ëpp doole te barke bi ci ndigal la nekk mais nekkul ci li nga xalaatal sa bopp la ca topp rek nag moom ma koy tëjee mooy di santaat tey ñaan daayira yi ñëw ñu ne leen yaatalal nañ leen ci kër njabootu Sëñ Tuubaa yi ko wër nañu yem fa ñu war a yem ndax njabootu Sëñ Tuubaa yi joxe nañ seen lépp waaye nag nañu xam ne wormaal leen bokk na ci ci jaamu yàlla bokk na ci li tax sunu taalibe mën a rafet ñu jox la ëtt yi nga bëgg jàll ànd ak ñoo xam ne mënoo leen lijjanti fu ne ñu dugg fa ba mën faa sikkal ndax yow mën nga ànd ak mbooloo te mënoo xam ñëpp la ñuy doxal loolu it nañ ko moytu nañu yem fa ñu war a yem ku ne booy ñëw na nga xam ne waajaluñu ay dal dañoo waajal ay barab yu jàngukaay xasida kon teewlu toog ak barab yu ñuy waajee loolu mën naa ne boo ko yittewoo nga xam ne barab yooyu am na fa waaye bu loolu jàllee ñëw toogaat jàng rek ba lu la fa fekk ci teraanga nga xam ne loolu nga sante ko yàlla suñu borom lii daal laa ne woon rek naa ko ci dolli di dellu di santaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha di wax ne li muy def nii bu sottee incha allah njëriñal tey ak njëriñal ëllëg lay doon waaw ndax li ñuy wut bëgg koo sóobu sóob ci njaboot gi sóob ci ñëpp mu ëpp doole sax kaaraange li ñuy wax ci tawat yi waaye dañoo bàyyee suñu bopp suñu borom te suñu borom loo gis mu def ko rek am na lu tax mu def ko
kon nan góorgóorlu xam ne bu ñu saxee ci sëriñ bi sëriñ bi fàggu na lépp. jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërëjëf sëñ Youssou mu indi leeral yu am solo xam naa dinañ ci dellusiwaat sax ci mujj gi ndax tudd na xéewal yi tudd teraange yi tudd bernde yi nga xamante ni sëriñ bi moom moo ci tàmbalil boppam di ci jëf ci bis bi donc yëpp itam wuyu ko fekk ko ci muy loo xamante ni lu am solo la sëñ Ahmadou dégg nañ sëñ Youssou ak sëñ Moustapha kenn ku ne ci ñoom baatu teewlu tudd nga ko ay yoon baatu fonkeel tudd nga ko ay yoon mu mel ni kon lii ñu sëñ bi woo muy xasida yi dafay lu tedd di lu màgg loo xamante ni laaj na nag melokaan ci ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bis bi ak fonkeel gi ngir njariñ yi nga xamante ni kenn mënu koo lim yiñ ci mën a jëlee te sëñ bi yéene ñu ko ba waral mu digal ñu bis bi. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. sëñ Lamin maa ngi lay siyaar bu baax a baax di siyaar bu baax itam sama kilifa yi ma bokkal jataay bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ak sëriñ Saalihu Mbakke mu baax mi ak sëriñ Youssou mi nga xam ne mooy jëwriñi xisbu tarqiya di am mbégte bu baax itam ci bokk ci jataay bi di ci sant bu baax itam sëriñ Hamzatu mi nga xam ne moo na ci boole tey ñaan yàlla nangul ko liggéey bi liggéey bii ko Cheikh Mouhamadul Mountakha di liggéeyloo itam mu am ci ndam lu kawe njottul sëriñ bi ko doon liggéeyloo ci daraje sëriñ bi li nu sëriñ bi woo nag ñaari tawféex da ca daje te mooy danoo woo ci jàng xasida te jàng xasida tawféex la ju kawe ci ab murit waaye mu jox ñu ci ndigal itam gis naa ne loolu it lu ci mat a bàyyi xel la ndigalu Sëriñ Muntaxa lim ci joxe ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ni sëriñ bu mag bi ku mësaa ñëw ci moom boo yoree weneen wird dala ci joxaat ndigal ne la ñu defal la ci ba nga mën cee jariñu kon ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci tudd yàlla gu mën a doon rek daa bukkut ak lenn ci diisaay ba ak nongu ga ca ne ak jeexit ji nga xam ne moom la làmboo kon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal mi nga xam ne moo fi toogaayu sëriñ bi te di jëmm joo xam ni jamono ji moom rek da nga naan moom rek moo fi mënoon a ne Sëñ Tuubaa jamono ju ne ku ko teewal rek da nga jàpp ne kii rek moo fi waroon a teew ci jamono ji isrif bi jaahil muntaqa lil umma igaathatan takfil ada wal gumma loolu muntaqa jooje sëñ bi wax mu nekk xettal ci mboolem xeet wépp taxawaay bii mu taxaw ci jamono ji nga xam ne jamono yu tiis la ci àdduna sépp ak ci mbindeef yëpp jëmmal na waxi Sëñ Tuubaa jooje wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igaathatan takfil ada wal gumma laysa li ummatin nabi siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka lim nu woo nag mooy jàng xasida nag ku ne xam ne xasida tudd yàlla la kitaabati dikrun wa shukurun wa shadaat la sëñ bi wax man tudd yàlla ndax xasida li ci ne mooy julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg sunu borom tabaraka wa taala ak ñaan ak istighfar muy jégglu sunu borom tabaraka wa taala ak sant yàlla nag ci may yi nga xam ne moom la ko sunu borom defal mu di ko ca sant loolu yi bu àndee mooy xasida loolu nag tudd yàlla la rawatina nag mu jaar ci xolub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne wajaal fuyóoda kalkal yi muniira quluuba xisbika nga xam ne Sëriñ Tuubaa xolom boobu la ca jaar daa wuute ak lu jaar feneen ku ne xam na ne tudd yàlla yi li koy wuutale mooy jëmm yi mu jaar Sëriñ Tuubaa nag nga xam ne jëmmam di xol boo xam ne dafa jokkoo di lenn ak xolub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu
li bàyyi ko ci moom mooy li bàyyi ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon tudd yàlla gu mel noonu te sëñ bi yàgg nañoo digal maanaam lii sëñ Muntaxa joxe muy ndigal li muy daje ci bërëb tudd fa yàlla loolu sëñ bi yàgg nañu ko jox ndigal loolu sëñ bi wax nañu ne wa laazimi dikra bila israari wax na feneen itam ne duumu ala dikri rabbin la sharika lahu bima bihi adhaba al ahzana idhaba wax na ne na ngeen sax ci tudd yàlla subhanahu wa taala ndax mooy yóbbu njàqare yi moo ko fiy jëlee wax na nu itam ne saw làmmiñ yow murid bi na nga fexe ba na tooy waxtu wu ne ci di tudd yàlla wattin lisaanaka ala al adkaari wa xaytuma kullimta bil fuduli fa min li dikri rabbika al jalili te loolu waxtu yëpp la wax na nga koy def guddi yi ak bëccëg yi fadum ala sahari fil adkaari guddi yi na nga koy dundal ci tudd yàlla kun maa laa ilaha illa allaahu salaatu ala nabi loolu la ci wax lahu wa li rusli salaamayil karim rum taxwi xayran ajruhu laysa yarim daa wax sax moom sëriñ bi ne tudd yàlla nu nekk seen ñam wi gën a neex yéen murid yi xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki ndax dara wax ne jëmm ji li koy dundal mooy lekk yi waaye ruux gi ak xolub murid bi la koy dundal mooy tudd yàlla waalam bi anna dikra quutul qalbi waaw moo tax mu daa wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru waaw te yàlla jox ko nag ci tudd yàlla loo xam ni mosu ko cee jox mbindeef li mu wax ne suñu borom defal na ko ci tudd yàlla ndax moom doo wax ne moom tudd yàlla mooy ki koy sàmm bu doon magasin bu ñu tëj kayor ceebi ja mooy Sëñ Tuubaa mooy li wax ne laa yaxtafi ala al baraya kaw ni xaasina dikrillaahi nuuril kaw ni waaw moo tax dara wax sax ne dinaa ci tabax boo xam ni maanaam binaa ak dikri ni mu ko waxee ci nuuru daari ni waaw sharatu baaniyan binaa ak dikri maanaam tabaxub tudd yàlla boo xam ni njëndi lay doon loo xam ne dara du ko féete kaw loolee nag sharatu baaniyan binaa ak dikri wajal makuuthi laka xayra shukri wax na ne sax jëmmi tudd yàlla ci moom moo koy sàmm ci kaw suuf moom Sëñ Tuubaa wabni liyal xisna alxasina xaafidan ak dikra bi muftakiran aw laafida li qaad rabbillahu dikran lam yura moo tax mu am ci tudd yàlla loo xam ni musiifut a gis ku ko ci am tudd yàlla nag yu bari la waaye nag xasaayid di Sëñ Tuubaa yii nii ku ne xam na ne dafa làmboo yeneen i mbir yu baree bari te mooy dafa bàyyi ko ci biir alquranul karim wax na ne atat fi imtidaaxil mustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yacruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju maanaam ci alxuraan la ko génnee moo tax mu wuuteeg maanaam nga ciy tudde yàlla di ko jàng day wuuteeg nga di ko defee ci leneen te itam daray caaxaan ak neen akub safaan da koo jegewut moom mbindum Sëñ Tuubaa mi lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati rida u yan jasib maanaam li mu wax ne moom xam nga waykat yu njëkkee sax bu ñu masaa di way dañ ci bool li ñuy wax xësal yooyu yëpp nag dafa wax ne man sellal naa tagg yu may tagg rasulullah ak lii may déyaaleeg suñu borom sellal naa ko wëlis di ci dugal li ñuy wax xësal xëyyëbtu anzamiya ani taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali ba tey li ci gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa wax na ne mbooleem xasidaam yi lu bàyyi ko la ca allawxul mahfuus tudd yàlla goo xam ni gu kawe la gu rëy gu diis goo xam ni ca lawxul mahfuus la bàyyi ko li mu wax ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yanqilu lawxul mahfuus sëñ bi da caa am cër boo xam ni da wax ne aktubu naqilan min allawxi alxafiz maanaaya daa njëkk a wax ne baat bi rek moo bàyyi ko ci lawxul mahfuus léeg-léeg ba mu yàgg mu ne maanaa mi ak baat bi yëpp ci lawxul mahfuus lay bàyyi ko waaw te loolu àgg na ci wax ne maanaam mi ngi muslu ci yàlla ci sikk sàkk ci dara àgg na sax ci wax ne xalima gi may bind xalima ak suñu borom la tabaraka wa taala yanqaadu lil ilmu min allawxi alqalam qalamuhu alqalam qalamuhu wa ma naxat anhu zulam maanaam jëmmi mbind mi day mbindum leer moo xam ne leer gu yàlla goo xam ni leer goo xam ni suñu borom rek moo xam dayo ba ñu wax ne wajal tawaali fii anwaaran te nuur
saatiatan bi xurmati nuuril munir. kon xam na ne du nu la neexa rek doxe ci. am na noo xam ne boo ko ci doxee mën ngaa jëriñu, waaye am na noo xam ne boo ko ci doxee dégg nga mën nga yàqule. la ca jiitu mooy sëriñ bi wax na teggin yi nga xam ne moom la ñuy jànge, moom la ñuy tudde yàlla. loolu sëriñ bi wax nañu ko. teggin yooyee nag képp ku jàng xasida moom nga ci war a àndale. rawatina bis bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi Muntaxa woo, jëmmi ñëw ci bis bi rek dafa am ay teggin. teggin ya ca jiitu mooy nga am yéene ju rafet, ndax yéene ci la pay ne. innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. boo jëlee sa paas rek ñëw nekk fii wër ba kii te yéene woo dara fi ne doo am dara fi ne. yéene mooy ruuxuk jëf, loolu la Sëriñ Tuubaa daa wax. kon la jiitu mooy ki nga xam ne am na yéene ñëw fii def ndigalul sëriñ bi, li jiitu mooy mu yéene def ndigalul sëriñ bi ci jàng xasida te yàlla rek a tax. jërul mu ci fas leneen nag, na ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak maanaam lu ñu ci sëñ bi fasloo rek, xaw ma lu ci sëñ bi fasloo, waaye lu ñu ci fasloo rek nu faslu ci loolee bu soobee yàlla. bu loolu weesoo bu ñëwee ci dëkk bi itam yitteem di jàng xasida rek, ndax loolu rek lanu fi sëñ bi def loo ci bis boobu. jërul siyaare ci bërëb, jërul dugg fenn, jërul xool fenn, duggal toogal fa nga njëkk a jot rek nga yor sa xasida ku jeex nga jàng keneen. jëmmi jàng nag xasida am nay teggin, te mooy la sëñ bi wax ca Masaalik wax ne wa udda min aadaabi dikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati da tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu anil malaikati bi istimaa'i. mooy bërëb bi ngay toog na laab, yow sa bopp na nga laab, toog ci bërëb bu laab, te itam toog jublu penku te bañ koo booleeg dara, bañ koo dog. ndax sëñ bi wérdam wirdul maaxus rek daa wax ne di ko def di booleeg yeneen loolu sowu ëdëb la maxallaahi. xasida yi itam foofu lay dugg, di jàng xasida di ko booleeg leneen ak di ko dog ak di ci dugal yeneen i baat. loolu dinañ ci nettali yoo xam ne sëñ Cheikh Sarr dañ ko nettali ci sëñ Masamba jataay yooyu nga xam ne sëñ bi da ko daa jàngalu xasida. mosoon na leen a wax ne sama xasida yi buñ koy jàng bu leen ci boole lu ci bokkul. ku ko ci bayiwul de ku ci bayiwul di ci bërxali baat malayka yi dañ la jël bërxal ci sawara. loolu nag wax ju rëy rëy la. kon juruta boole dara lu may li nga mën a jàng, te itam nga boole kook sol yére yu set yu laab ànd xet gu neex. ndax sëñ bi da wax ne bërëb yu mel noonu malayka yi dañ fay ne, te malayka yi xet gu naqari da leen di xatal, te ngir ñu gën laa mën a jege faaw nga amee xet gu neex. mi ngoog te itam bu ci rax dugg, mooy li mu wax ne wa udda ixlaasal fata bi tasfiya adkaar yi min kulli shawbin. bu ko dara rax, bu ko dara rax. loolu yi mënees na ko misaal mu leer, xam naa foofu lay daanale, te mooy kii xéewlu jëmm ji. xam nga wax nañ léegi ne xasida waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam xasida mooy dundub xol. jëmm ji lekk yi nga xam ne ñooy dundal jëmm ji fi ne, bala nga cee xéewlu da ngay raxas sa loxo. boo ko deful lekk gi mën na laa bañ a lor, waaye micro bi taq sa loxo bi boo ko lekkaalee moo lay lor. xasida noonu la demee, daa ànd ak laab la laaj, ak sell ak set la laaj. lu ko mooy la lay lor du jóge ci xasida gi, waaye sa ñàkk laab googee ak sa ñàkk sell googe moom ci la lor jëy tàbbi ko. ku ne xam ne booy xewlu itam daa aji nga wax bismillah. sëñ mag bi dara wax ne kii xewlu te waxul bismillah kookee seytaane lay bokkal. mooy yéene ji nag yaakaar ne moom la taxawale. yéene ji mooy nga def ko te yàlla kese tax, bul ci fasa leneen, rawatina mbirum àdduna. defal li ngay jàng ni na yàlla rek tax, ak wut ci ngërëmul suñu borom, ak ci dàkk ci bëggu Sëñ Tuubaa ak ngërëmul Sëñ Tuubaa nga sàkk ko ci. waaye itam la nga ca mën a jël rek nga jël ko. kenn ku ne la ko doy, ndab yi bokkuñu. anzala mina samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha. Cheikh Sadou Mbacké mu baax mi la mën a jàng sama classe gi nga xam ne néew doole mënuñu ko jàng, yow nga xam la ca doy nga yem ca. ndax lekk yi àdduna yi itam boo jëlee lu ëpp gis nga nem lay def. mbir mi noonu la demee. kenn ku ne itam am na lu gën a dëppoog sa bëgg ak foo gën a jëmee. ñii jaali batu lañ gën a jëmee, ñii nooru daare na, ñee jaawartu, ñee ñeneen, waaye kenn ku ne fa nga gën a jëmee rek nga jëm foofu. mi ngoog bu ko defee kon yooyu benn mun ci ñàkk, ak toog jublu penku, toog ci bërëb bu laab, bañ a boole wax
te itam am ci yéeney defarug àdduna ak alaxira bu ko dee teggin itam ñu bañ ko neenal ndax ni ma ko waxee rek jëmmi teggin Sëñ Tuubaa dafa wax ne mooy buntu lépp wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi alqaribi di ila maanaam ñàkk a dox ay teggin da lay soril suñ borom li nga doon wutit doo ko am dana yàlla musal ci lu mel noonu teggin mooy may yàlla Sëñ Tuubaa nee na diine boo ko xaaju ñetti xaaj ñaari xaaj yi teggin la teggin mooy ruuxu ak murit bu ca teggin génnee dara génnatu ci dara desatu ca murit guddee lay doon goo xam ni dara ci dund nekkatu ci te teggin Sëñ Tuubaa daa war a feeñ ci wax war a feeñ ci jëf war a feeñ ci sa xaal kon loolu yi nan ko doxe te ñaan yàlla nu àgg ci ak jàmm te yàlla nangu lépp ci daraje sëriñ bi jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ok jërëjëf ñu koy sant bu baax sëñ Ahmadou xam naa ni xataay jataay bi waaye kon suñ koy bàyyi mu gën a wéy sëñ Saalé dégg nga kàddu yu soññe yi nga xamante ni sëñ Ahmadou indi na ko ci xaside yi ak fàttali yi xam naa du ñàkk nga joxe ci yenn kàddu laata may jox sëñ Assane mu ñëw rek ci fàttali yi jëm ci daayira yi ñu ma ko tëjee waaw. aouzu billahi min alsheytaani irrajim wa min kulli man lam yuhibbani min alrijali wannisa wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min alsheytaani irrajim rabbi audu bika min hamazati alsayatini wa audu bika rabbi an yahdurun waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida barkeb xaadimu rasul ñu ngi nuyu bokki jullit yi ñuy seetaan yëpp bokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom mi telewul dara mu defal nu ci moom kiimaanuk dund ak dund goo xam ne dana doon kiimaan ci ñëpp yokk ak wéram yokk kàttanam yokk ak manam ba li mu naalal Sëñ Tuubaa lépp àgg fu kawe njort te ñu ànd koog moom di nuyu bu baax di jaaralewaat nuyoo bi ci sunu kilifa yu baax yi teg toog ci jotaay bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Ahmadou mii ak sunu jëwriñ Serigne Youssou Diop mboolem mbokki taalibe yi teew yëpp di am mbégte mu rëy ci teew fii ci ndigalul sunu kilifa Serigne Hamsatu moom Cheikh Souhaïbou di ko ñaanal bu baax it moom it liggéey bi sëriñ bi teg ci loxoom mu am ci ndam lu kawe sëriñ moom xam na li muy def juumut ci dara xam naa li sëriñ Ahmadou wax ak kàddu yu ko jiitu te jógee ci sëriñ Moustapha ak sëriñ Youssou matale na sëkk doy na sëkk itam dafa mel ni man li ma dégg ak ni ma déggee sëriñ bi am nañ ci jotaay boo xam ne wax na ca ak man waaye la ma ci sama dégg may mooy sëriñ bi ci boppam dañoo bëgg a gësamal Sëñ Tuubaa waaw sëñ bi nag njariñi kese la yu lëmu yoo xam ne du jékki-jékki di wadd faaw ñu gësam ko buñ ko gësamee nag ñëpp mën a jariñu dañoo bëgg a gësamal Sëñ Tuubaa moo tax mu xiir ñu ci xasida yi waaw ndax jëmmi sëñ bi ci boppam bari waana saa yu ne léeg-léeg daana génne li ne ci moom waaye dafa mel ne ci ginnaaw buñ jàngee xasida la ko daa def nga xam ne daana ko bëgg a génne sax tax mu woote ne nañ ma jàngal xasida nañ jàng ñu jàng ba àggal mu doog a wax li mu bëgg a wax wala mu génne li mu bëgg a génne naa ci indi tuuti ay mbir rek am na boo xam ne dañuy jàng xasida ak muxaddamaatul amda ba es ci yebbu sumtidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi mu ne taxaw leen ñu taxaw mu ne njëriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de bu fekkee fukk la benn bi lañ jox yahood yi ak nasaraan yi ñu bew waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam ya xam ngeen lu ko fa mën a jële ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne fu ñuy jàngee sama xasida yi xam ngeen nu muy demee ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne day mel ne déem gu ñor ba buñ ko gësamee mu wadd buñ ko gësamoon mu wadd ponkal ma gën a am la jàpp ca dàtt ba di gësam ba kenn ci mag ñi ne ko mbàkke ndaw rutu kon loolu benn la ci ñaareel ba léeg-léegi daana bëgg a leeral ci boppam loo xam ne lu munte ñàkk a leer la ngir dimbale ko nit ñi waaye ba tey day jàngalu ba noppi doog koo génne ñu gàttal ko rek am na yoon woo xam ne
dafa woo sëñ Ibra Fall boobu moom nga xam ne moo daa jiite njàng mi ne ko jàngal xasida ak mina lawhil mahfuz mu jàng ko bàggal sëñ bi ne waa koy dama leen a bëgg a leeral sama liggéey bi ni ma def ba saa borom nangul ma ko nangul ma lépp daane nit saa yu jëfee jëf jëmale ci boromam bala ko boromam a nangu dafay woo ñeenti noon yi séq nit ñu di leen tënk ci nashadu seytaane addina bànneex ak bakkan ñi ngi nii ngemb la ngay kenn ñuy mbooloo te yow yëgu la say noona ngi yaa ngi boo kër-këree ba ñu daw loo man di fàggu lu rëy mu jàppandi la koo xam ne dàqagul yi noonam du jot mébétam ak dëgg ngi saafaraa ngi mos ko ndax wéru la bu ko defee nee na bu woowee ñeenti noonu yi bañ ñëw mu ne leen lii sama jaam bi tudd diw moo ko jëf nee na maa tax mu jëf ko waaye nag bala ma ko nangul yéen seet leen ba xam am ngeen ci dara bu ngeen ci lu ngeen ci am ngeen jël ko bakkan ñëw xool bu fekkee waa ji bakkanam mënoon na ko ci dara mu jël wàll woowa seytaane ñëw xool bu fekkee mën na ko ci dara mu jël addina ñëw xool bu fekkee bëgg addinaa ngi waan ci xolam wala dara mu jël kii bànneex ba tey def noonu bu noppee nag suñ borom danaan ko man aw des moom du ma ko jël delloo ko sëñ bi nag ne bi ñii ñëwee ñeenti noonu yi ñëwee dañoo xool ba sonn gisuñu ci dara luñ moom mu nangul ma lépp waaw min asasin li masasin taqabbala wa bi siraatihi kafa nis subula lépp la ko yàlla nangul lépp ay faj lépp léegi nag sëñ bëgg ñoo jariñ ci loolu moo tax mu puus ñu jëme ñu fa ma sëñ maa nettali ne am na ci naare gànnaar yi koo xam ne bi mu jógee màkk ñëw sëñ bi di nuyoo sëñ bég lool naan ko ana barab yu tedd ya ana sama sang ba ana nangam di wax yàgg naar bi it xëy na boobu bëgg naa gësam sëñ bi moom it mu ne ko fii dara néew fi lépp nga foofa foofu sëñ bi daal di mel ne ku tàng ne nañ ma wool jàngkat yi ñu ñëw ñu ñëwee mu jàngaloo leen xasida ak wazkurullaha fi ayamin maadudaat biñ jàngee ba si daxatukal yawma fil ayami murtajiyan sawaaba man xajja bayta rasiqillaahi mu ne taxaw nañ ko baamu ñu baamu ko mu ne bayit woowu de sama borom may na ma ci ku ko wax aw yoon rek am ci yool boobu bii boo xam ne nangul nañ la ko laa wax nga xam ne loolu ba tey day dugg ci li ma waxoon sànq ne jëmmi jàng xasida fu ñu ko defee fu ne daana gësamu moom sëñ bi waaw te njëriñu àddina ak alaxira yëpp yàlla teg na ko ci loxoom sëñ bi nag bëgg ñoo dimbali moo tax mu wooñu ci bisub xasida bii rek waaye nañu fexe ba lii tax bëgg-bëggam boobu mën a am ci nun lay dese mooy ci ñun suñu bopp ñoo war a ànd akub yar ànd akub teewlu ànd ak melokaanoo noo xam ne danañ neex a dimbali daa am ku sëñ masa wax ne ko lakku xol mooy lan lakku xol mu ne ko loolu de wala fi dañ koy wax ci loo xam ne da nga ko bëgg ba daanaka mën nga ne moom rek nga bëgg daanaka da nga naan lii daal mooy sama lakku xol mu ne ko waaw ndaxam ñun de bu fekkee am nañ ko mooy gis nit muy waaxoo ko daw jëm ci loo xam ne sawara mën na ko caa fekk tàbbi sawara mën na ko caa fekk ñu bëgg mu dëpp ba noppi mu lànk waaw mel na ne nag sëñ bi ñun ñëpp dañoo góorgóorlu jëmee ñu ci sëñ Tuubaa waaye nag ñàkk a dëppook sart yi ñu tegal ak worma ji ak yar bi ak teewlu gi ni nga ko waxee sànq mooy mu góorgóorlu ñu jëmee ñu fa ba noppi ñuy lànk ka naan ko duniya ak fii lañ war a jaar ak faa lañ war a jaar loolu lépp suñ lor lay doonaat kon maa ngi woo ñëpp ci ñu gën a góorgóorlu ci xam li ñu sëñ bi bëggal xam fi mu ñu jëmee te nangu koo topp ci loolu it li nga wax sànq isrif bi jaahil muntaxaa lil umma moom sëñ Tuubaa da koo liggéeyloo ci li nga xam ne munta ñàkk ci nun te mooy ñun ñëpp ñu dellu ci sëñ Tuubaa ndax fi ne nii gis nga ñi jiitu xeet yi jiitu yépp ñi ci yàlla alag ñëpp lim leen alage du weddi ko moom képp moom nga xam ne bu dee jëmmam moom mën naa muñ lépp waaye weddi waayam la munta muñ noonu nga xam ne weddi waayam la munta muñ nag noonu lay bégee itam doyloo cër ba mu la jox te yem ca waaw doyloo cër ba mu la jox te yem ca noonu la koy bégee noonu lay gën a gaawee ci moom itam
dafa am ko mas a jébbalu ci sëriñ ba noppi ne ko man de Mbàkke damaa bëggoon a laaj mu ne ko dana tax a xam bismillah mu ne ko damaa gis ne li yàlla bëgg bari na lool te mënumaa def lépp ma bëgg a xam li muy bëgg li muy bari lu mu ci gën a bëgg li muy bañit bari na mënumaa bàyyi lépp ma bëgg a xam li muy bañ li muy bari lu mu ci gën a bañ ma xam ko ba man koo moytu sëñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj suñu borom de li muy bëgg li muy bari li mu ci gën a bëgg mooy joxe aw ñam li muy bañit li muy bari li mu ci gën a bañ mooy fekk kum nangul nga gàntul ko ci loolu yi nag la ñu sëñ bi woo wéral cër bi ñu yàlla jox ci sëñ Tuubaa ñu teekoog suñ fukki loxo te bañ koo yemaleeg dara jëmmi xasida it day jëmmal sëñ Tuubaa ci boppam waaw ndax bu ñu waxee ne alxuraan du luñ bind xayru maxlooxin lim jógee ci yàllaa tax dañ koy boole ci yàlla rek xasida yi noonu lay demee ci sëñ Tuubaa ñooy sëñ Tuubaa sëñ bi wax na ko ba tàyyi ginnaaw nag ñooy sëñ Tuubaa buñ la wooyee ci bisu xasida bu fekkoon da ngaa dégg ne sëñ Tuubaa ngi barab sàngam nga war koo seeti lépp looy bañ boo demee mu gis ko ci yow da nga koy bàyyi fa nga jóge lépp loo bëgg it boo ñëwee mu ràññeeku ci yow faaw nga kaalawoo ko doog a dikk waaw bu ko defee nag noonee rek la sëñ bëgg ñëpp waajtaay wóor ñëw loolu suñu yusu wax li wër jumaa ji moom weñoo naaw sax war nañ koo mën a dégg ngir teewlu ga ñuy teewlu waaw ñëpp maa si jëm ci yàlla ndax xasida yi lépp ak jàmm yàlla wa sal xurufi kullaha ibada la wax lépp ak jàmm yàlla la ak jàmm yàlla nag li nga ko waxee sànq ay teggin rek moo cay tax a jëriñu yàlla nañ ci yàlla boole dimbali ñu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf muy soññee yu mënta ñàkk xam naa ni waxtu yu xat na waaye sëñ Assane dañ lay may rek ci minute yu néew nga indil ñu rek yenn yóbbal yoo xam ni fi ngeen toll ci wàllu tënk bëgg ngeen mu jëm ci kuréel yi ak daayira yi ak ñi nga xam ne dañuy jógee fu sori te di ay jàngkatu xasida te bis bi rek yëkkati leen yi nga xam ne moom nga leen di dolli. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëñ Lamine ñoo ngi sant bu baax rawatina di sant jeetaay bi ñu bokk ak suñu sang yi tëdd yi damay dem directement rek ci tënk ndax ni kilifa yi tàmbalee yaakaar naa ne dañu gën a dimbali ñun ñi nga xam ne ñooy ñëw te bëgg a taxaw liggéey bi kàddu yu tëdd yi ñuy wax ak soññe yi yaakaar naa ne buñ ko déggee dana tax lu ñu gënoon fabu ak lu ñu gënoon waaj rek ñu gën a waaj ndax xam ne liggéey bu rëy a rëy te bari njëriñ mi ngi ñuy xaar loolu nag jotoon nañ cee def ab jéego ci kuréel bi ak ñi nga xam ne moom la ñu sëriñ Amsatu boole loon ngir ñu seq ak daayira yi ak fédération yi ak kuréel yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci goxu Sénégal yëpp nag ci région yi nekk ci Sénégal ak ci département yi ba ci goxaan yu sori yi tënk nañu ak ñoom ba kuréel bu ci nekk wala région bu ci nekk bu ma waxee région nag yéemu rek ca capitale ba waaye ci gox yu mën a doon kuréel xasida ya fa nekk moo xam ci ña koy yëkkati ak ña koy durus kenn ku ne xam nañu ñoom bu ñëwee ci ban barab la ñuy nekk loolu itam yaakaar naa ne li ci ëpp solo mooy li si ñu su wax du ay barabu daluwaay waaye barabu liggéey la rek gannaaw liggéey bi kuréel xasida yi ak jàngkat yi ak duruskat yi la ñoom bu ñu ñëw dañuy xam ne liggéey boobu moo leen indi kon du barab boo xam ne dañ fay ànd ak mbooloo moo xam ne la tax ñu jóg loolu indiwu leen du barabu jóg di siyaare ji wala di photo wala di waxtaan waaye barabu ñëw nekk ci la ngay lekk la loolu itam li ko tàmbalee ci kër Sëriñ Tuubaa mooy kër gu mag gi am na ay kuréel yoo xam ne waajal nañ leen fa lu bokkul ak kuréel ya fay yëkkati waajal nañ fa itam ay diwaan ndax niñ ko saytoo ci yëkkati bi moo xam rajas wala kuréel noonu lañ ko saytoo itam ci diwaanu xasaayid yi ak xasida yi nga xam moom la ñu war a durus ba ma si joxe benn misaal rek muy misaal boo xam ne dana matale ngir bañ a guddal buñ ne kër Sëriñ Tuubaa gi lu bokkul ak kuréel ya fay jàng kuréel la fay jàng doonte dañu doon ñaar wala ñett danañ sàkk ci wet ga am mbaar moo xam ne tiire nañ ay limu xasida yoo xam ne bëgg na ñoom ñu koy durus foofu lu mel ni Fathul Fattah lu mel ni Baraani lu mel ni Maahin Bachirin yooyu lu bokk la kuréel bu jàng rek boo jógee da ngay jubale foofu ngir durus waaye yeneen mbaar yi ne ci biir kër gi dañu jàpp ne diwaanu Nuuru Daarayni moom la ñuy durus ci foofu ci kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne wut nañ ci ab lim boo xam ne lu mbooloo mi bari danañ ko mën a jàng noonu nag lañ ko toppee te ñu ngi ci liggéey bi ci yeneen kër yi moo ko xam kër Sëriñ Abdou Lahat buñ ne ci misaal dañ fa dalal waa Louga ak waa Ndar ci jàngkat yi ak duruskat yi
ñoom itam am na leneen lu ñu ciy def loo xam ne bu ñëwee bu fekkee kër ga dafa am daayira boo xam ne lu mel ni màggal wala gàmmu amoon nañ kuréelu xasaayit bu fa daan yëngu ñoom itam dañuy fexe ñoom ñoo xam dañuy ñëw ànd ak ñun liggéey boobu noonu lañ ko toppee ba kër yi nga xam ne yëpp ñoo wër jumaa ji ak pencub Daaru Minaan région ya fay dem kuréel ya fa nekk fi ñu toll nii xam nañ seen bopp. di nga dem itam gis ku la wax ne Sëñ Lamin ñun de Dakar lañ bokk dëgg la naam waaye nag ca ndaamaatu am na kër gu yaatu goo xam ne ñu ngi fa daan dundal màggal ak gàmmu ndax mën nañoo dem foofu ñoom itam ñu ànd ak ñoom tënk loolu ba lañ fay jàngit ñu xam ko ndax bëgg nañu ci xasida yi wuuti gi. loolu itam lu am solo loo xam ne ñu ngi koy seq ak kuréel xasida yi bañ a def rek jeetaay boo xam ne ku ñëw jàng Mawaahibu ku ñëw jàng Mawaahibu danañ ko tëralee noo xam ne kenn ku ne boo jàngee jóg xasida ba ngay jàng da nga wuti ak sa morom ngir lan lim bi gën a yaatu loolu yaakaar naa ne dana tax li nga xam moom lañ ciy séentu ñu gën koo mën a jekku yaakaar naa daal ngir bañ a guddal loolu mooy li ci ëpp solo waaye li sëñ Yuusu wax ak nag soññe bu mag bi nga xam ne kilifa yi soñ nañ ko war na tax ñun kuréel xasida yi déglu lii ak ñi koy taxaw ñu xam ne liggéey bu rëy moo ñuy xaar mooy temps boo xam ne nit dana am jotu nekk ci leneen kenn ku ne war nga ko jombale sa bopp njëriñ yi nga xam itam ne moo nekk ci xasida yi te ñu wax ko kenn ku ne xam ne def ci sa kémtulaay kattan ngir jëriñoo ko yaakaar naa loolu itam lu war la ci tënk daal ngir bañ a guddal foofu lañ toll bis bu nekk itam ñu ngi jokkoo ak ñoom ñii ngi ñëw di ñu fekk si ñii ngi sàkku ñu jokkoo ak ñoom ci jokkuwaay yi ba yaakaar naa ne buñ ca àggee incha allah kenn ku ne fa nga war a dem di nga ko xam te liggéey ba itam dañu ko saytu ba bu paree ñu mën a def bilan boo xam ne danañ wax ne jàng nañu xasida sàngam nangami yoon. jàng nañu diwaan sàngam nangami yoon def kuréel yi lii yëpp mooy liste yi nga xam ne moom la xasida yi ci penc yëpp ak ci biir dëkk bi lii mooy limu xasida yi nga xam ne jàng nañ ko mu doon ab téere boo xam ne dinañ ko mën a nos yooyu daal ci lañ tolloogum ci liggéey Sëñ Lamin. ok jërëjëf Sëñ Assane ñu koy sant bu baax mu tolloog daanaka waxtu wi tënku kon nag ñu xam ne bis baa ngi noonu muy bis boo xam ne ni ñu ko waxee jàngkati xasida yi ñi koy durus ñi koy yëkkati ak ñiy rajas ñoom la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ñu dikk jëf liggéey boobu ci dëkk bu tedd bi di Touba yaakaar naa ni ñu waxee yëpp leeral nañ ko barab yi nga xam ne waajal nañ ko itam ngir wàllu teraanga yi ak taxawu bi am na ci loo xamante ni comité bi mi ngi ci bis bu nekk itam fu ñu ci toll dinañ ci toll xam ngeen ni itam mbooloo fu ñu dajee du ñàkk am lijjanti yu war ci ñoom ak yu ñuy ittewoo yoo xamante ni dana laaj taxawaayu ñi nga xamante ni ñoo yor loolu muy autorité yi ak lu ni mel dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Bachir mi yor kàddu sëriñ bi yëkkati na ko ak sàkku yi nga càkkutéef yi nga xam ne def na ko ci seen wàll ngir ñoome la ci seen wàll ñu mën cee taxaw kon muy bis boo xam ne ni ñu ko jubloo ni ko sëriñ bi diglee ni mu ko taamoo ni mu ko tànnee ak lim ci sàkku lépp ci ak sellal ak pëstéef ak liggéeyal ci sëriñ Touba ba li nga xamante ni moom lañ ci bëgg ñu mën ko ci am xam naa sa Yuusu bu dee am na kàddu yu mu ci joxe rek ñu jox ko mu tëj ci minute néew. jërëjëf ñu ngi sant nag bu wér te xam ne lii rek lañ jublu woon ngir jottali ndigalal sëriñ bi su ko ñëpp xamee xam nañ ne taalibe yëpp jënn yitte lañ am mooy xam lan la sëriñ bi bëgg ndax ci la ñu mën a amee li ñuy sàkku doon nañ bëgg it mu leer ñëpp ne dina am ñoo xam ne fa ñu ne ca sori sa dinañ am yéene waaye duñu mën a teew ndax xëj na ni ñu nosee ñi nga xam ne mooy daayira xasaayid yi ñu nosoo noo xamante ne mën nañu ànd daal di ñëw def ndigal li nañu xam ne fu waay mën a ne te teewlu ci sa xol donte ci sa néeg nga ne jël ak xasida jàng ko ngir màggale ko ndigalal sëriñ bi loolu na la wóor ne njëriñ li ak yool bi noo koy bokk ndax li am solo rek mooy innamal a'maalu bi niyyaat waaw innamaa li kulli imri'in maa nawaa loolu moom buñ ko dundalee te fonk ko dina am solo waaye li nga xam ne rek moo ko matul mooy am sa yéene te ak xam lalu ko ba nga xam ne da ngay ñëw fekk fa ñuy jàngee ngay jéggat di def loo xamante ne bokkul ak li nga xam ne fàttali nañ ko ci aada bi zikr nga xam ne moom moo ànd ak tudd yàlla ay tegginam ndax barab boo xam ne ay malaayka yaa nga fa ñu baax ñëpp nga fa loolu moom dafa laaj soo fa nekkee nga xam ne li mu laaj ci ay teggin yombut loolu kon ak dal ak i teggin moom mooy tax a jàll ñuy sant ñëpp nag bu baax a baax di wax ne wàllu wàññi moom dafa ànd ak lii
ndax fu ñuy tuddee yàlla fexe ba sos ay waañ yu doy ñu ànd ak liggéey bi loolu du mën a ñàkk. moo tax fi ñu toll nii li ci sëriñ bi jëf ak li ci sëñ Hamsatu Mbàkke jëf ak li dongo yi di jëf loolu nañ fexe ba di ko mën a taxawu toppatoo ko ci ay waañ yoo xam ne waañ yu fasantikoo la ngir mu mën a doon loo xam ne dina matale. waaye nag lépp rek nañu xam ne li ca baax mooy koo xam ne dafa bëgg a sos waañ ci pénc yi nañu xam ne la ñuy togg mu yem ci pénc moomu mooy la ca gën a am solo ndax ñay jàng te jege la ñooñu ca gën a yeey waaw li nga xam ne nag moom mooy jëmmi jumaa ji ak li ko wër tamit nañu xam ne ay waañ yu bëri am na yoo xam ne dina fi ñëw loolu kon lu nosu la ba noppi lu waaye am te bëgg ko cee jëf loolu defe naa ñu ngi def ay émission yoo xam ne dina ko leeral na nga ko jaarale fa nga ko war a jaarale dina agsi ba ñu mën cee jëriñu diggante yu mel ni xeeti ndox yi xeeti glace yi xeeti beñe yi nga xam ne da ànd naag kii bi te ànd ak yoo xam ne dina tax ñiy jàng du ànd ak muy taq loolu lépp lu ko mat la kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon jërëjëf muy kaddu yu am solo di kaddu yu fàttali lépp rek jëm ci ndigal li nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati te ku ne xam na ni ndigal jëfe ko mooy tax a jariñu kon nag niñ ci góorgóorlu defe ko ni ko sëriñ bi diglee di ñaan suñu boroom ci barkeb sëriñ Tuubaa mu kàttanal ñu may ñëpp wér ak tal ak fekkee ak pastéef ak pas-pas buy tax ñu defe ko ni ko sëriñ bi diglee sàkku ci ngërëmam te am ko ci di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bu matale ko te ñu ànd ko moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. قلبي وقلبي بمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا